am naa fi sama doom bu tudd Seydina Alioune Seck mu ngi woon ca Italie nekk dans une grande école de formation de football ca Novara ñu bëgg ko lool mu am fa chance lool sama coowal xaalisu billet yooyu mu tombeek moom mu ñëw vacances mu am ay xale yu ñu jàpp ñu yore ay quelques faux billets ña ko doon enquête ne ko tuddal doomu Thione Seck mu tudd Seydina Alioune téye nañ ko fii ci prison bi pendant 2 mois te benn imam waxu ci équipe ba envoyé seen avocat mu nekk ñëw ko xonq coy taxaw ci télévision bi ne c'est impossible mënul nekk moom parce que bés sangam mu ngi woon ci entraînement ba génne kayit yi génne passeport bi génne jour bi mu jógee bi mu embarqué ba ñëw Sénégal terewul téye nañ ko 2 weer ba mu neex lañ ñu bàyyi ko sang dara yàqal nañ ko équipe am yàqal nañ ko carrière am te kooku Thione Seck moo ko jur te dégguma benn imam bu ci wax te le mal est déjà fait dans la mesure où kooku 2 ans avant mu ngi woon Italie bi coow li am ak fekk ko fi alors ba comme ça léegi ça se passe comme ça rek ndeysaan bon mbasa gi saay et c'est dommage que loolu ñu ngi koy dund alors bii dañ ne famille bi dañuy porter plainte parce que imam day màndu imam balaa muy wax war na koo leer te yàlla kenn du ko fontoo te di nga wut tiyaaba ba bàkkaar fekk la ca imam bi wax na loo xam ne wóoru ko mënu koo waat kon jarul woon muy dugg ci boobu débat man du ma jur góor jigéen man juruma góor jigéen fenn rek lay jéggalu nit doomu aadama yi ndax nit da ngay juum sama xol moo metti woon rek ma am lu ma wax te loolu maa ngi ciy jéggalu doomu aadama yi parce que loolu boo ko xoolee sax méngoowul ak man dafa mel ni mooy maanaam waaye kaay nga mooy yàlla mais wax boo gis nag da nga koy jàppe au sens figuré wala au sens propre c'est juste loolu la